asalaamaaleykum mbokk internet yu Ndox mi TV lu doy waar xew ca Dakar mu doon ab étage bu toll ci R+5 ñu nemmeeku fa ab maire bu toog ca 3e étage ba buñ sukkandikoo rekk ci kàddu gi dëkkandoo yi wax muy di maire boobee fala fanaan ci noonu lañ woowee sapeur ak police kii di police njëkk fa waa sapeur daal di woo waa sapeur ngir ñu mën a wàccee maire boobee sapeur pompier na amoon na ab jafe-jafe ngir wàccee ko waaye mujjee nañ ko wàccee biñ ko wàccee nag nit ñi ku nekk di wax sa xalaat ci maire bile am na sax ñu ko doon laaj ne ko kan nga doon seet fii waaye nangu wut a wax ñu daal di tekki téere yàq lépp loo xam ni takkoon na ko ñu wax ni rekk téere ba mu takkoon ca bopp ba da doon tàkk te ba mu daggee daf ko boole ak musóor ga daal di koy takk mu jaaxal ñu bari lool ñu taala ko cuuraay seytaane ngir maire boobee wax ndax jàpp nañ ni maire bi dëmm la dëmm laam du dëmm lu wóoragul am na ñenn ci ay jege ñaale ki di maire bi di xamal ni dafa am wéré di xel ginnaaw ni daa am wéré di xel man may laaj rekk lu ko yéegal ci kaw